أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد قاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وما بعد أيها المستمعون الكرام نحييكم بأسمائكم وبألقابكم ونقول لكم مرحبا يا أحبتنا السلام وأتعفكم برحمته السلام وبواكم منازل طيبات تحية من بوا السلام على وحي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu del siwaat beneen yoon seen émission tolluwaay ngeen di si ànd ak seen mbokk taalibe Oustaz Habib Dramé ibnu Serigne Daara Alhaji Abdoulaye Dramé ayadahu llahu wa nasara fa tabarakallahu ñuy nuyu mboolem képp koo xamante ni yaa ngi ñuy bàyyi xel moo xam auditeur la wala muy auditrice soxna Fatama Gange maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar sama kóotso maa ngi lay ziar bu baax macha allah te nuyu yaa Njéeme Touré fële ca quartier Nouroulaye ñu ngi koy ziar Baye Malick Gueye fële ca quartier Darou Salaam moom itam ñu ngi koy ziar bu baax Oustaz Omar Ndiaye di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi te ñaan yàlla dafa jàmm ci réew mi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke alquran karim mu mel ni dama ñu na waxtaan ci xaswatul badar wa tabarakallahu badar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xaswatul badar dajale na ay saxaabam yëpp mooy ñi nga xamante ni ñoom la am ñu taxawee comme taxawaay soldaar bàyyi xel jàmmaaroo ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy yéeféer yi wa tabarakallahu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dajale na leen daal di leen teg ci programme boo xamante ni fa tabarakallahu programme bu mucc ayib la ci ay stratégie yoo xamante ni teg na ko sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bi nga xamante ni dogu na nag léegi pour génn daal di dem Badar laaj na saxaaba yi yëpp seen ab yi kenn ku ci nekk wane nga ne pere naa pour xeex wala ansaar yi nga xamante ni si ñoom la doon tiit ñoom itam ni wane nañ pere nañ pour xeex am na saxaaba yu bëri yoo xamante ni topp nañ ko feeñal seen ak njàmbaar ak seen ak dogu yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di fas ñetti drapeau benn drapeau bu weex ak ñaari drapeau yu ñuul benn drapeau bu weex bi ba mu ko takkee mu ngi ko jox Mus'ab ibn Umayr ñaari drapeau yu ñuul yi benn bi mu ngi ko jox Saadu ibn Muaz beneen bi mu ngi ko jox Ali ibn Abi Talib muy ñetti drapeau yooyu ki nga xamante ni moom mooy Qays ibnu Abi Sa'sa'a mu daal di koy jiital nag mu nekk ki nga xamante ni moo war a jiitu ci kanamu arme bi comme qaid yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di génn nag ànd ak Seydina Aboubacar moom bàyyi arme bi nekk ci àll bi di wër fekk moom mu ngi gëstu lan lay gëstu mooy xool àll bi ba xam amul benn dégg nga ko gàllankoor boo xamante ni nekk na ci lenn loo xamante ni yéeféer yi teg nañ ko pour mën leen gàllankoor loolu moom moo ko taxoon a jóg mu génn daal di ànd ak Seydina Aboubacar ñu ngi wër ñoom ñaar ci àll bi di wuññi mbiri jaysu bi nga xamante ni ñoom ñooy musrikiin yi mooy waa Makka seen arme bi nan lañ tegee seen stratégie booy jàmmaarloo nit dafay baax nga xam li muy teg su boobaa nga mën koo lalli waaye su fekkee ne xamoon li muy teg pour nga mën ko laal dina xaw a jafe moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu génnee nekk ci àll bi di wuññi di xool nan lay def ba xam gaa yi seen stratégie yi nan lañ ko tegee comme moom ni mu tegee ay stratégie mu daal di wër ci àll bi ba dajak benn mag góor goo xamante ni góor gu màgget la ñu daal di koy laaj na ko armée bu waa Quraysh bi fan la toll ak ñaata lañ ak lan la ñuy waajal ak lan mooy seen pexe góor gi daal di leen wax na leen duma leen wax waa Quraysh fu ñu toll mukk ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu dul ngeen xamal ma yéen ñaar yéenay kan yéen ñaar
sallallahu alayhi wa sallam daal di wax góor gi ne ko léegi da ñuy wax Qurayshi ak Muhammad yëpp fan lañ toll suba ñun ñu wax la ñun ñooy ñan te xamul na ki muy waxan moom mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam góor gi daal di koy wax ne ko dégg naa de ñu ne Muhammad génn na ànd ak ay saxaabaam waxtu wi may wax ak yow jege nañ lool teeni Badar yi ñu ngi wàcc ci nangam ak nangam ak nangam ak nangam waaye tamit Quraysh yi génn nañ waxtu wi may wax ak yow ñu ngi bërëb sàngam dajee nañ fa mbooloo moo xamante ni mbooloo mu bare la ñu ngi wàcc ci nangam ak nangam ak nangam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam na léegi waa Quraysh luñ namm yëpp ak li ñuy pexe mu daal di wax góor gi ne ko jërëjëf góor gi ne ko la ngeen waxante woon ak man wax leen ma yéen yéenay ñan ak fu ngeen bayee ko sallallahu alayhi wa sallam daal di ko wax ne ko nahnu min ma ñun de ñu ngi bayee ko ci ma rek daal di wàññeeku wañ ko gannaaw moom ak Seydina Abubakar góor gi nag daal di gërëm nahnu min ma amin ma il Iraq ndax Iraq lañ bayee ko waaye xamul sax ki muy waxat te fekk ki muy waxat moom mooy sallallahu alayhi wa sallam loolu yëpp mu ngi koy def ngir uññi li nga xamante ni moom mooy seen mbir ba ca ngoon nga nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di génn àndaat ak Aboubacar yónni Seydina Ali ibnu Abi Talib Zubayr ibnu Awam Saad ibnu Abil Waqaas boole leen ak lenn ci ay nit ci saxaaba yi ne leen dem leen ci teeni Badar yi ñeen wuññati foofu information yi nga xamante ni jey si Quraysh yi ñu ngi koy waajal Seydina Ali ak Zubayr ibn Awam ak Saad ibn Abi Waqas ba ñëwee ba ci teen Badar yi fekk nañ fa ñaari xale yoo xamante ni waa Màkka ñoom ñoo leen yéenoon dañoo ñëwoon pour nandallu maanaam pour root ndox yóbbul leen ñu daal di jàpp ñaari xale ya indil ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi daal di ñëw ci xale yi laaj leen na leen fu ngeen bàyyee ko ñu ne ko ñun waa Quraysh ñoom ñoo ñu yónni ana waa Quraysh xale yi daal di koy wax ne ko Quraysh de sëriwuñ dara ak teen Badar yi daanaka doj wi nga xamante ni moo nekk ci gannaaw Badar ñu ngi ci gannaaw doj wi dañoo yónnoon pour ñu ñëw daal di jël ndox yóbbul leen ci teen Badar yi parce que dañoo mar ñu bëgg a naan booba Ali ibn Abi Talib xaw naa lottal xale yi moom ak Saad ibn Abi Waqas ak Zubayr ibn Awam wax xale yi na leen da ngeen fen ba ñëwee ba ci yonent bi nag yonent bi na leen yéen xale yi suñ leen waxee dëgg ngeen dóor leen suñ leen fenee ngeen bàyyi leen wax nañ dëgg waa Quraysh yi ñu ngi ci gannaaw doj yi sëreetuñ teen Badar yi yonent bi ne xale yi Quraysh yi ñaata lañ ci ay nit nu ñu war a toll seen lim xale yi ne loolu de xamuñ ko waaye daal xam nañ ne bëri nañ sallallahu alayhi wa sallam ne leen bis bu nekk ñaata gëlëm la ñuy lekk ñu ne ko léeg-léeg ñu rey juróom-ñeenti gëlëm léeg-léeg ñu rey fukki gëlëm mu ne kon ñu ngi ci diggante juróom-ñeenti téeméer ak junne foofu lañ nekk te ni mu ko waxee woon noonu la amee junne yi nit lañ moo tax yonent bi ku amoon xel mu ñor la waaye tamit ku yeew woon la gis nga ko benn gëlëm gu ci nekk séddale ne ko téeméeru nit juróom-ñeenti gëlëm juróom-ñeenti téeméer fukki gëlëm junne yi nit nekk de booba ñoom junne yi nit lañ sallallahu alayhi wa sallam laaj leen ne leen asraafu Quraysh yi mooy magi Quraysh yi ñi nga xamante ne ñoom ñooy kàngaamu Quraysh yi kan ak kan moo nekk ci jaysu bi xale yi ne ko Xotbatu mu ngi ci Saybatu mu ngi ca ñaari doom Rabiatu ya Aba Jaal mu ngi ca Umayya ibn Xalaf mu ngi ca ak kàngaamu Quraysh yi ñu bëri ñu ngi fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dëpp nag wàññee ko ci saaba yi na leen hazihi makka qad alqat ilaykum alfaasu kabideha makka jox na leen nag ay reesam li gën a foor ci makka waa makka génne nañ ko ñu war a daje ak yéen ñu daal di bàyyi xale yi ñoom daal di dem parce que ci lislaam
xare bu amee kenn du rey xale jigéen ba tey tamit kenn du ko rey lu dul mu xeex kenn du dagg garab fa tabaarakallaahu loolu bu dee ci lislaam la guerre dañ ko ci aaye yii moom kenn du leen rey naka noonu ba tey tamit mag moo xamante ni mag mu màgget la wala koo xamante ni handicapé la wala koo xamante ni fa tabaarakallaahu ab labbe la bu mag comme seen kilifa yi ñooñu ñëpp kenn du leen rey ñu daal di bàyyi xale yi ñu daal di dem loolu mooy li nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf na ko foofa foofa nag fa tabaarakallaahu Quraysh ñu ngay bàkku di ren seen gërëm di looj di naan seeni sàngara géwél yi di leen wëyal tëggkat yi di leen tëggal ñuy fecc ñu di leen bakk di leen taggal seeni maam naan tey rek la ñuy wan Muhammad ne ko fa tabaarakallaahu dañ la daf loo xamante ni ba péncam yàlla adduna yëpp dañ ko waxtaanee ñoom ñu ngay bàkko de wax loolu alquran fa tabaarakallaahu ñëw wax ne wa isa jaahum amrun min al amni aw il xawfi azaau bihi walaw radduuhu ila rasul wa ila ulil amri minhum laalimahu alladina yastanbituunahu minhum walawla fadlullahi alaykum wa rahmatu lattabaatum shaytan illa qalila suratu nisa laaya 87 mu ne sahaaba yi de gaa yi ñoo leen ëpp fuuf waaye nag bu taxatoon nag mbiru suñu borom konoon duñ am nu waaye xawfu mooy nekk si ñoom te su boobaa bu ñu ragalee rek ñetti téeméeri nit ak fukk ak ñett war a jàmmarloog junne nit danañ dellu ginnaaw waaye nag ngënalu yàlla ak yërmandeem ci la yàlla dafalee si ñoom dëgërlu ak takk seen fidi ba nga xamante ni amul kenn kuy ragal amul kenn koo xamante ni dana dellu gannaaw bu taxatoo nag ngënalu suñu borom subhanahu wa taala konoon seytaane dana leen topploo li nga xamante ni moom mooy boppam te konoon kenn du topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu dul mbooloo moo xamante ni mbooloo mu néew la moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nëbbu na xibaar ci xaswatul badar ci mag moom nga xamante ni daje woon na ak moom li tax mu nëbbu ko bokkut ci stratégie li ngay naal nga di ko wax nit ñi olof sax nee na ku ñëpp xam foo jëm doo yegg sallallahu alayhi wasallam nag daal di commencé nag fa tabarakallahu di wax ak sahaaba yi teg ay stratégie sahaaba yëpp daal di daje ñu jiitu yéeféeri ci teeni badar yi wàcc ci diggante teeni badar yi ak fi nga xamante ni yéeféeri fa lañ war a yegsee muy montagne yi ba loolu amee sahaaba bu ñuy tuddee Habbaab ibnu Munzir moo ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ndax lii nga def nii mooy ñëw ba tiim teen yi yeggaguñ ci teen yi wàcc fii lii nga def nii ndax sa xelaati bopp la wala ndax lu la sa borom subhanahu wa taala digal la yonent bi ne ko yàlla digalu mu ko sama xelaati bopp la mu ne ko su fekkee ne sa xelaati bopp la xelaat bii nga xelaat bokkut ci stratégie xeex te itamit du xelaat boo xamante ni xelaat bu baax la mu ne ko lan mooy xelaat bu baax Habab daal di koy wax ne ko xam nga nu ñuy def dañuy dem ba ci teen yi fa tabarakallahu ñu tabax ay mbalka ci gannaaw teen yi bàyyi teen yi suñ gannaaw mbalka yi ñu tabax ñu rot ci ndox ci teen yi ba mu fees su ko defee daal di fatt teen yi nga xamante ni ñoom suñ ñëwee bëgg naan duñ mën a naan te ñun fekke na boobu ñu duy suñuy mbalka suñ bëggee naan mën a naan su boobaa buñ maree bëgg naan mën a ñoo naan dañuy feebul loolu stratégie la boo xamante ni buñ ko tegee pour ñu gën a mën a gañe gaay yi ci lu yomb dafay gën a yomb yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di nangu xelaat bi nga xamante ni moom la ko
Habab ibnu Munsir daal di wax. ñu daal di ñëw ba ci teeni Badar yi root naan sangu nandal tabax ay mbalka duy ko ba mu fees fàtt teen yëpp waaw te ñoom ñu ngi duy seen mbalka yi ba mu fees. waa Màkka balaa ñu yëg seet ci teeni Badar yi fekk na boobu ñu ngan mara ba amatuñ kàttan guñ taxawee seen gërëm yeeg seen naaru góor yi ñu nga mara fa tabaarakallaa ba mënanta ñoo dox daanaka léegi nag soxla nañ ndox bëgg nañoo naan te teeni Badar yi ci lañ war a naan te jullit ñi jiitu nañ leen ci teen yi ba naan ba daal di fatt teen yi ñu ñëw nag ak coono boobu nag ak ñàkk kàttan comme ni nga xamante ni noonu la ko Habab ibnu Munsir waxee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallama gars yi bañ yegsee fekk nañ saxaaba yi jiitu leen ci teen yi fàtt nañ teen yi ñoom ñu nga mar bëgg nañoo naan mën nañoo naan saxaaba yi nangu nañ teen yi yëpp yonent bi daal di xool Habab ne ko sa xelaat bii de xelaat la boo xamante ni xelaat bu rafet la lii moom gañee nañ ba pare te fekk na booba sax xeex bi commencé gut sallallahu alayhi wa sallam daal di génn de comme ni nga xamante noonu la ko alxuraan waxee di melal yéeféeri seen génn moom mu ngay teg stratégie di toroxlul borom bi subhanahu wa taala di ñaan di soog mbooloom waaye ñee moom réeréer lañ fa nekkee moo tax alxuraan wax ne wala takunu kallazina xaraju min diyaarihim bataran wa ri'a annas wa yasudduuna an sabilillah wallahu bima ya'maluuna muhiitun suratul anfal la 47 waaye bu leen mel comme gars yi nga xamante ni génn nañ seen kër yi di réeréelu di ngistalu ci bëtu nit ñi dadu yoonu yàlla nee na li ñuy def yëpp man xam naa ko kooku mooy Aba Jahal ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay gaayam bañ génne Màkka war a ñëw Badar ñu ngay réeréelu de ànd ak seeni jigéen fa tabaarakallaahu ñu leen di bakk ànd ak seeni géwél ñu di leen di kañ ànd ak seeni tëggkat ñu di leen di tëggal ànd ak ay nalkatu sàngara ñu di leen nalan sàngara ñuy naan fa tabaarakallaahu loolu la ñuy nekkee ci àll bi guddi ñu ne Aba Jahal nag ba mu ñëwee ba ci yoon ku ñuy tuddee Xufaaf alkinaa yi xaritam la woon dam na ko ci yoon mi jox ko ay hadiya yu bari ñu ne doomi baayam la woon seen baay ñoom ñoo bokk dam na ko wax ko ne ko su fekkee ne bëgg nga mën nañ laa yokk mbooloo su fekkee ne bëggoo tamit mën nañ laa jox alal te ñun daal di wàññee ko Aba Jahal daal di wax Xabaab ne ko daal di wax Xufaab ne ko in kunna nuqaatilu llaha kama yashumu muhammadan fa wallahi ma lana billahi min taaqa su fekkee ne ñun yàlla la ñuy xeexat comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee nee na xeexuñ ak moom yàlla la ñuy xeexat yàlla moom munuñ ci moom dara amuñ pexe ci moom amuñ kàttan ci moom waaw boobu kon commencé na di ragal waaye nag wa in kunna nuqaatilu naasa fa wallahi inna binna ala naasi la quwwa walaay la narjo anil qitaali muhammadin hatta naruda badran fa nasriba fiha alqumur wa taxsiba alayna da nga ko alxayaan fa inna badran mawsim min mawasimil arab mu ne ko su fekkee nag ay nit la ñuy xeexat duñ yàlla ñun doole ju ñu am amut benn nit boo xamante ne am nga kàttan taxaw suñu kanam naan da ngay jàmmaaroo ñun duñu dellu Màkka mukk dañuy dem xeex ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga ko ca Badar waaw di naan suñuy sàngara jëweli du ñuy fa tabaarakallaa wéyal tëggkat yi dañuy tëggal ñuy fecc ñoom kon ñoom nii lañ génn nañ seen kër yi di rëy rëylu comme ni ko alquran waxee wala takunu kallazina xaraju min diyaarihim bataran wa ri'a annas wa yasudduuna an sabilillah wallahu bima yaxmaluuna muhiitun musrikiina yi léegi nag engagé nañ war a jëm Badar yàlla di waxaat ci beneen laay na in tastabtihu faqad jaakumul fathu wa in tantahu fa huwa xayrun lakum wa in taudu naud walan tugniya ankum fiatukum shay'a walaw kasrat wa anna allaha ma'al mu'minin ba tey suratul anfal laay 19 saaru moom daanaka boo bëggee xam Badar demal suratul anfal leeral na Badar ba mu leer naññi Aba Jahal dëgërlu na ci boppam ak mbooloom jàpp ne mbooloo mii tey fi mu toll nii
génn war a dajeeg Muhammad amul benn kàttan goo xamante ni mën naa fexe ba gañe leen ba mu ngay wax naan alaama aqatawana li rahim wa ataana bi maa laa yaarifu fa anihu ay ahliku mu ngay ñaan kat moom Aba Jahl naan yow yàlla ki nga xamante ni mooy dagg mbokk si ñun indi loo xamante ni kenn xamu ko yàlla na ko alak waaw yàlla na ko alak moo tax ba jeey si bu yegsee Badar nag gis nga ko yàlla commencé di def wuutee si seen diggante ñoomi neen ñu ngay weerante ci kàddu kii bu waxee lii kii na ko déedéet loolu baaxut kii bu waxee lee kenn ko déedéet loolu baaxut fekk na boobu julli ñi ñoom ñu nga nekk benn julli ñi daal di wàcc ca Badar yéeféeri daal di wàcc ca Badar ñaari mboolo yi ñu ngi jàmmarloo nii kenn ku ci nekk yaa ngi seen sa morom yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di xool Xotbatu ibn Rabiata mu ngi war gërëm goo xamante ni gërëm gu xonq la mu ne Xotbatu mais de su ko gaay mi toppoon konoon mën nañu gañe xare bi waaye yàlla daf na seen xol yi wute na léegi bu kii waxee lii kee wax lële ba nga xamante ni fa tabaarakallaahu mënuñoo dëppoo ci benn kàddu Abu Jahl nag ba mu gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi niñ taxawee ànd ak pas-pas ak dogu dafa wax ne moom Aba Jahl innama muhammadun wa ashabu akilatul jasur law iltaqayna fa qaala Utbatu sa taalamu manil jabbaanil mufsiri li qawmi fa wallahi inni la ara qawman yadribunakum darban ama tarawna kama ruusum afaay wa kaana fi wujihim suyuf moom dafa wax ne ba mu jàkkaarloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne li ma gisee kanam yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy Muhammad ak ay saabaam seen kanam yi daal mu ngi mel ni ay jaani ñàngoor kon pere nañ waaye fa tabaarakallaahu nee na yemuñ ci seen bopp yi boo koy xool da ngay jàpp ne ay jaasi la kon ñii moom pere nañ dogu nañ amul benn xeetu ragal bu nekk si ñoom kenn du leen xool di gis ñoom lenn luy niru ak ragal ba mu waxee lool moom Aba Jahl saay ba daal di koy wax ne ko yow Muhammad yabar na la ba pare yaa ngi koy tagg te yaa ngi war a xeexaw moom Xotbatu ibnu Rabiata daal di wax loolu Aba Jahl boobu Aba Jahl moom xam na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam na lu xew yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag daal di teg ay stratégie yoo xamante ni stratégie yu baax la ngir mën a sauver ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay nitam keroog la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn ci Badar nekk seen diggante jël bantam di sapp waaw naan Xotbatu fii lañ koy reyee da nga ko Abu Jahl fii lañ koy reyee ki nga xamante ni moom mooy Uqbatu ibn Abi Muhit fii lañ koy reyee di tudd xibaaru Màkka yi kenn ku ci nekk bu naan fii lañ lay reyee fii lañ lay reyee fii lañ lay reyee waaw te fekk na boobu xare bi commencé gut Umayya ibnul Xalaf moom bëggutoon a ñëw dafa lankoon bañ ne du ñëw ngir ragal dee Abu Jahl moo ñëw ne ko yow Umayya ni nga nekkee kilifa ci biir Makka ay nit ñu bëri wóolu la gëm la topp sa kaw soo wuutee li nga xamante ni moom mooy xare bi su boobaa ñu bëree bëri danañ dellu gannaaw jàmbaar nga jiitul sa mbooloo topp sa kanam topp sa gannaaw fa tabaarakallaahu ngir ñu mën a gañ a xare bi mu daal di wax ne su fekkoon ne damay jënd da nga ko gëlëm Makka sax ngir war ko ñëw dinaa war gëlëm gi daal di ñëw bañ ko jeexee rek mu daal di jug fekk boobu bakkanam moo taxaw dafa war a dee waaw mu daal di jug nag ànd ak mbooloom waaye gis nga ko na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon nañ ñoom ñëpp fii lañ leen reyee kenn ku ci nekk foofu lañ la reyee laata Badar nag di am na ay xew-xew yoo xamante ni am na ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy jullit ñi ak yéefe yi ci ay gént ku ñuy wax Aatikatu bintu Abdul Mutalib bàjjen la woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bis jot na guddi ma daal di gént benn waay boo xamante ni nee na ñëw na ci biir Quraysh waaw ba mu ñëwee daal di yéeg ci kaw montagne jabalu Abi Qubaysa dóor montagne bi daal di toj waaw daal di fettax ay
xeer yoo xamante ni xeer yu sew la kër gu nekk ci Makka benn xeer dugg na fa loolu daal di koy jaaxal Abbas ibn Abdul Muttalib moom itamit gént na lool Abi Jahl moom itamit daal di gént lool fekk xeer yooyu fetax kër gu ci nekk xeer daal di fay dugg li may wane mooy ne gaa yi bépp kër goo xamante ni xeer dugg na fa fa tabarakallahu dana am ko fa dee yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom tamit gént na lool comme ni nga xamante noonu la ko bàjjinam géntee ba sallallahu alayhi wasallam nag ñëwee ba jox fa moom itam mu daal di nettali ne gis na benn waay boo xamante ni mu ngi war naaru góor taxaw ànd ak mbooloo ñëw rëppatal dugg biir Makka mu ngi wax naan Xotbatu ibnu Rabiata fii lañ koy reyee Saybatu ibnu Rabiata fii lañ koy reyee Abul Hakam ibnu Hisam Abu Jahl fii lañ koy reyee Umayya ibnu Muqallab fii lañ koy reyee diw fii lañ koy reyee diw fii lañ koy reyee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax loolu comme ni nga xamante noonu la ko bàjjinam reyee Abu Jahl ba mu jotee loolu lam wax mooy wa haza aydan nabiyun min bani Muttalib mu ne léegi kon banu Abdul Muttalib dañoo amaat beneen yonent bu jigéen mu ngay saboote Xekramatu fa tabarakallahu mi nga xam Atikatu bintu Abdul Muttalib mi nga xam ne mooy bàjjenu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàpp na ne Atikatu li muy wax dafay woote nubuwa comme ni nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu lay wootee nubuwa gaa yi daal départ yonent bi sallallahu alayhi wasallam ànd naag ay nitam muy sahaaba yi jullit ñi nga xam ñoom ñoo ko topp ba gën a jege si li nga xam ne mooy Badar ci yéeféer yi ci la Saadu ibnu Muaz ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ndem yow yaay suñu kilifa yaay ki nga xamante ne yaa jiite arme bi da ngay bàyyi ñu tabaxal la fii benn mbaaral la fi su ko defee ut ay jàmbaar yoo xamante ni ñooy aar sa mbaar mi nga nekk ci yow am sécurité nga di ñaan boo amee loo xamante ni da nga koy yokk mbooloo mi ci xelaat wala fa tabarakallahu nga am say stratégie yoo xam na nga koy teg bu ko defee nga daal di koy tegal mbooloo mi suñu gañee ñu xam ne loolu lañ bëggoon su fekkee ne gañewuñ ñi nga xamante ni ñu ngi lay garder buñ gisee ne duñ gañe ñu gaaw rawale la ñun moom buñ dee amut solo parce que yoroñ benn mission waaye yow yaa yore mission bi loolu la wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yaa nabiyallah ala nabni laka arishan takunu fihi summa nulqi aduwana fa in aazana allahu wa asarana ala aduwina kaana zalika ma ahbabnaahu wa in kaanat uxra jalasta ala rakaibika fa taxallaqta bi man waraina mu daal di wax loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa taqallafa ankal aqwama ya nabiyallah maanoonu bi asadan laka hubban minhum walaw zannu annaka talqa haraban ma taqallafuna anka donte am na ñu ñëwut waaye xam nañ ne gënu nañ nekk jàmbaar dañoo xam ne dañoo jàpp ne waroo woon xare rek waaye li ma jàpp mooy su fekkoon ne xam nañ ne da ngay xare kon danañ ñëw ànd ak yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di ñaanal Saadu ibnu Muaz ci xalaat bu rafet boobu nga xamante ne joxe na ko ñu daal di koy tabaxal nag fa tabarakallahu benn mbaar mu yaatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk ci biir moom ak Seydina Abubakar ay ndaw yoo xam ñu ngi bokk ci Banu Lansaar nga xamante ni Saadu ibnu Muaz moom moo leen jiite woon ñu wër mbaar mi di garder Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam kon kilifa dañ koy sakkanal ba amee mag mu nekk ci kër da nga koy sakkanal léeg-léeg wa tabaarakallaahu bul nangu muy jànkuwanteeg yenn coono yi guddi jot nag léegi wa tabaarakallaahu xare bi commencé gut waaye guddi jot na saaba yëpp a ngay nelaw yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam moom nelawut mel ni lu ñu mayoon ci waxtu jot na jeex na takk in uridu ila al islam astataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh nga toppaat ma suba ci waxtu yi ñu yeggali Badar incha allah bu ko defee ñu tëj nag saison gàmmu gi ba déwén nag jàmm jàllaat ci yeneen thèmes yoo xamante ni thèmes yu am solo la fa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin